أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسماء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسماء والأمان يبيض يوم الرحمة القرن رباه من يتلو كتاب الله يخلد البسر بلا تناهي بان لكل من له مقول أن وسيلتي هو الرسول لمن له الكتاب ما لا ينفد كماله خير المنى وتافد إلى سوى الخالق ينفو القدر كماله خير المدى يبتدر إلى سوى الخالق ينفو القدر كماله خير المدى يبتدر di ziaraat suñu yaakaar tey ëllëg suñu Alioune Aïdara Mbacke Seydina mu karamu di ko ñaanal yàgg fi loolu te ànd ko wér ñu ngi ziar bu baax ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Mbacke Anta mi nekk ci daara ji soxna Faati Issa fii ci Kër Massar ñu ñëwoon comme ni nga ko daan def chaque année ñëw indil donga yi ay xeetu dund yi nga xamante ne si nii dinañ ko yittewoo ak lépp ak ay téere ak lépp loo xamante ni donga dina ko yittewoo ci daara ci loolu nag ñu ngi ko ànd ak waa association taxawu donga yi ci njiitalu soxna May Mbacke bintu Serigne Aïdara Mbacke mu ànd kook ay mbokki taalibeem ak ay am di jaamam ak ay mbokkam ak képp ku bëgg lu baax ak di taxawu donga yi ginnaaw loolu mu xalaatoon tey jii ngir ñëw jébbale li nga xamante ni mooy di liggéey bi ñëpp xam na ni fan yii yëpp ñu ngi ci woon ci coordination yi ngir taxawu ndongo yi ci wàllum lépp loo xamante ni dinañ ko yittewoo rek
ñu jàppoon tey bis ñu ñëw seet Sëñ Xaadim ak donga yi ñu jébbal leen liggéey bi. gannaaw loolu suñu kàddu du bari ndax moom soxna May dina ci jotal ay kàddu. xanaa rek dañuy présenter li nga xamante ne si ni mooy li ñu fi indi te wax dëgg yàlla ñu ñaanal leen bu baax a baax suñu borom yokku leen ndax seen yéene la ñuy demee seen yéene sax mën na ni ëpp na lii lool ndax bu ñu sañoon at bu jot saa suñu ñëwee rek mu fawxa yàlla dogal na indi nañ li nga xamante ne si nii mooy ay xeetu diw nga xam te si nii dina baax ci donga yi ak ay eau de javel ceeb ak demee ni que ay dëwlin ak ay mbiskit ak ay xeetu yi nga xamante ne si nii moo di ay pull am donga yi danañ koy tëw ci seddaay bi loolu tamit da doon def saay bu demee ba ci kanam rek day laaj donga yi lu ñuy teewoo mu taxaw ci ànd kook mbokku taalibe yi daanaka buñ ñu limee dañuy juum waaye lépp lu ñu fi gis rek ñu xam ni moom yéene ji ëpp na loolu lépp lu mu xalaat ni donga yi danañ koy yittewoo rek moom fàgg na ko bàyyi ko xel indi ko waaw moo xam ay café Touba ak ay omo yow day baax ci daara ak ay saaku suukar ak lu demee ni que li ñuy defaree cere yooyu yëpp indaale na ko moo xam ay saabu ak ay bassin waaw ak ay bassin ay cafetière ak saaku meew ay mbàjj ak yëpp mi ngi indaale nañ ko waaw ak ay téere alxuraan waaw mu ngi nii muy kaamil alxuraan yi ak ay téere yi nga xamante ni moom la ñuy yittewoo ngir jàng xam-xam moom daal lu muy gën di dem rek day jokkoo ak ñi nekk ci daara ji laaj leen lan leen yittewoo bu defee moom mu xar ci tànk tubéyam ngir mu gën mën koo matale waaw ba tax na tamit am na ci ay yeneen mbir yoo xamante si ni buñ gënee dox incha allah danañ ko présenté moo xamante si ni am na yéenay doxal ko ñuy jàngale tout tànk ci daara ji kon ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. di jiital ci nuyoo bi Serigne Khadim Mbacké Anta mi nga xam ne moo fi toogal Serigne bi di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool di ànd ak wér. di ñaanal mbooleem kilifa diine yëpp rek xam naa ne kàddu yi du bëri ay kàddu cant rek lay nekk ndegam ça fait presque 3 mois. ñuy collecté di laaj ay xéewal ak lépp lu nga xam ne ndongo da koy soxla ngir indil leen ko. kon jaadu na buñ ñëwee ba di ko présenté ñu sant ñooñu nga xam ne ñoo si joxe muy les donateurs. acte de bénévolat lañ woote nag maanaam jëf te yàlla rek tax. kon xëy na duñ fi nekk di lim di wo joxe nangam wala nangam ndax yàlla rek a taxoon ñuy jëf. kon dañuy sant yàlla rek bim ñu jëfloowee ci lii ndax lu yàlla sàkk nit la ci gën a fonk. rawatina nag nit koo xam ne bu xëyee suba ba ngoon ba keroog muy tëdd alxuraan rek lay wax. kon bu ñu yàlla dimbalee ñuy liggéeyal ñooñu ñun ñoo war a sant. ñi ngi sant bu baax a baax. ñi ngi sant bu baax a baax di sant tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi muy les collecteurs. xam naa soxna yee ci ëpp sax ndax ñoom it dañ cee def liggéey bu am solo boobu ba léegi tàyyiwuñ benn yoon kon sëñ Xaadim ñi ngi lay booleeg ñoom nga ñaanal leen bu baax a baax. di remercier tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi toog xam naa damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo bàjjen rek mu tegal ñu ko ci mbooleem ñu fi toog ak sama yaay yi ñëw ñëpp rek ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun liggéey bi. ñu ngi sant bu baax a baax di beral ak cant nag suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Aïdara Mbacké li tax ñu koy sant nag mooy ne dañoo dimbali ñun dañoo bëgg suñu dund gi yëpp ñu koy liggéeyale loolu kese lañ bëgg ñu leneen. ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. waaw dañoo defar ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant ñëpp rek kàddu cant rek lay nekk. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyoo lislaam di nuyoo mbokkum taalibe bu jëm ci ay bokki taalibeem di jiital ci nuyoo boobu nag ak ziar bi ki nga xam ne mooy borom barab bi di kilifa ak njaboot gi di Seydina Aline Sëñ Aïdara Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi di ñaan suñu borom mu wéral ko di ñaan suñu borom yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam suñu borom kàttanal ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee. xam naa dañuy yëkkati ay kàddu rek ci turam moom Seydina Aline moom mi nga xam ni moo ñu daan gunge ci jataay bu mel nii daan ñu ci taxaw
muy kàddu yoo xam ne kàddu yi cant rek lay doon yu bàyyi ko ci sëriñ bi daal di ambaale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi te mooy ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di jàngale ak ñi nga xam ne ñooy donga daara yi nekk ci daara ji di jàng ak ñi nga xam ne ñoo yor lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu administration ñooñu ñëpp dañuy jël seenu cant rek dugal ko ci cantuk sëriñ bi mu yóbbaale ñu géew ñun ñëpp mooy cant goo xam ne rek dañ koy joyal di ko jëme ci jàmbaar ji di soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëñ Aydara Mbàkke ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la liggéeyal lislaam ci ndam lu rëy li nga xam ne defal la ko ay maamam ci sag bu rëy bi nga xam ne ab sag la ci képp koo xam ne dafa bëgg lu baax kon noo ngi koy sant ci turu sëriñ bi di ko ñaanal bu baax ndax jëf ju rëy ji nga xam ne moom la jëf te muy nekk jëf joo xam ni du benn yoon rek lu koy jëf waaye dafa am ay bis yoo xam ne ci at mi dana di ko def ci koor gi di ko def ci lu dul koor gi di ko def tamit ci ay jataay yoo xam ne day dugg ci biir daara ji di xool tout tànk yi nekk ci biir daara ji lépp loo xam dañ ko yittewoo ci wàllu dund lépp loo xam dañ ko yittewoo seen wàllu nekkin te muy jàppandal nekkinu donga daara soxna May day def loolu ci biir daara ji kon moom xam na wàllam ci li nga xam ne mooy nag wi loolu nag li muy tekk mooy sa maam dañu woon liñ koy donn mooy alxuraan ak sunna ak ay teggin loolu mooy li nga xam ne mooy ndonal sa maam ndona loolu nag yaa ngi koy sàmm te sëriñ bu mag bi daan wax képp ku mu fekk ci alxuraan mu ni def nga lu ma neex kon nag mën na jox ne tey jii defal nga sa maam lu ko neex waaye defal nga sa maam borom Daaru Muxti lu ko neex defal nga sa maam sëriñ Daam Faati lu ko neex waaye defal nga sa waajur tamit Sëñ Aydara lu ko neex ndax kat boo defal leneen da ngay jéggaane leneen kon nag boo dajalee ñi nga am ànd ak ñoom ñëw liggéeyal alxuraan ñëw liggéey ci toolub lislaam dafay jaadu ñun la jërëjëf kon nag noo ngi lay ñaanal suñu borom gën laa kàttanal di la wax di dalal sa xel bu baax ak ñi nga àndal ndax sëriñ bi dafa maa mos a wax ni ma képp ko bëgg a dimbali da ngay fekk tooba bu barkeel nga jël la mu am nga def ko ca te tooba bi nga dugal da ngaa fekk tooba bi nga xam ne moo gën a barkeel ci tooba yi da ngaa fekk tamit jamono ji nga xam ne moo gën ci jamono ji nga ñëw def loola mooy da ngaa fekk ñi nga xam ne yàlla dañu ñii sama njaboot lañ nga jël sa tooba ji ko ci ñoom da ngaa fekk barab bi nga xam ne moo gën ci barab yi mooy barab alxuraan ñu fay jàng kàddug yàlla nga jël saw ji dugal ko ca kon nag loola dana nekk ji woo xam ni dana meññ barke dana meññ xéewal dana meññ taraangay àdduna ak alaxira ndax nit deful lu gën li nga def kon nag ku def lu kenn mënul def lu dul la nga def dafay jaadu kon ñu ñaanal la waaye dafay jaadu tamit ñu sant la kon noo ngi lay sant ci turu sëriñ bi di la sant ci turu waa daara ji yëpp nag di la ñaanal suñu borom gën laa kàttanal di wax ne lépp loo xam ni yaa ngi ko doon dox ci weer yi cib coono di yàq say nelaw di jël say waxtu lépp di ko def ngir taxawu daara képp ku la joxoonub dërëm de bu gisee li dana xam ne lépp lu ñu la joxoon def nga ko ci loolu nag day dalal xel mooy woo nit ñi ci yàlla ba noppi la nga leen woo nga jiitu leen ca ba noppi dalal seen xel loola nag da ngay dimbali nit ñi waaye dimbali sa bopp ndax boo nekkul ci lii nekk ci leneen te ku deful ci yàlla def ci leneen kon nag ndokk bi nga leen woo ci kaay defal yàlla kon noo ngi lay sant bu baax yaa kuréel bi nga xam ne ñoom ngeen àndal ci waxtu nekk ngeen di tàbbi ci daara ji te heure bu ngeen tàbbee ci daara ji ñu gis mbégte waaye gis seen yéene gis seen pas-pas ndax waxtu nekk bu ngeen dikkee fa ngeen yeman daaw bu ngeen dikkee dañ koy ful ndax bi ma gisee liggéey bi li ma njëkk a wax mooy lii kat kawe na njort ndax jàpp ma woon ni ngeen dikkee da ngeen dikkee noonu waaye nag dañ leen ñaanal suñu borom kàttanal leen dañ leen ñaanal suñu borom taxawal leen di wax ne li daara soxla rek loolu ngeen indil daara te ni nga ci defee ku bëgg a liggéeyal ku baax noonu nga koy liggéeyale mooy di ko laaj li mu soxla ngir nga defal ko loola ngir mu daje bëgg-bëggam te lépp loo xam ne lu daara soxla la indil nga ko daara tey kon noo ngi lay sant ci turu sëriñ bi di la ñaanal suñu borom kàttanal la yaag mboolem njaboot gi nga xam ne yaag ñoom ànd doon liggéey bu sell bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant ci sa tur ak mboolem képp koo xam ne rek jëleen nga sa téléphone woo ko noo ngi koy sant mu jëleen dërëm def ko ci toolub yàlla bi kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax toolub yàlla baa ngoog yow moom ubbi nga bunt bi di wax ne yoon wi nga ubbi xaw ma ku la ci jiitu waaw te ñu bëri ñi ngi koy roye ci yow te yonent bi dafa jàngale ci sunna ne képp koo xam da ngaa sos yoonu baax da nga am tuyaaba ja am tuyaaba képp ci la ku la ci roy kon nag ndokk bi nga sosee yoon woo xam ne yoonu baax la mooy ñëw ci daara def fa salal même boo jëleen alal ji def ko ci daara joo ko mën di def da nga ci am tuyaaba ju rëy waaye def ko ci daara Serigne Touba nag tuyaaba dajee gën a rëy ndax Serigne bi moom yàlla da koo beral waaye yàlla da koo donnul alxuraan jox ko ci lu mu joxul kenn kon nag teraangay Serigne Touba jooju yàlla na sotti ko seen kaw barke biy jebbee ci li ngeen ji yàlla na law ba ci képp koo xam ne rek yéen a ngi àndal ak liggéey bi kon noo ngi leen sant bu baax ci turu mbooleem waa daara alxuraan ji di Serigne daara yi ak donga daara yi ak ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi di administration bi ñi ngi sant ñëpp ci turu Serigne bi di ñaan yàlla ñu fekk ko te ñaan liggéey bi yàlla bu ci dara tàbbi loo xam ne lu ko yàq la yàlla ngeen ci daje ngërëmu Serigne bi daje cee ngërëm borom bi subhanahu wa taala salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tamit
xanaa soxna May tamit daa amoon yéene ak ñi mu àndal comme ni mu koy defee di àddiyaal ñi nga xamante ne si nii ñooy taxawu dongo yi di leen jàngal alxuraan mi nga xamante ne si nii moom ku ci nekk da lay beral àddiya joo xamante ne si nii kat maanaam sax ci xol bi weesu na ko ndax bu ñu sañoon maanaam lépp ñoom it lu ñu yittewoo ngir ñu gën a mën a jàngal dongo yi dañ koy indaale waaye lii ay enveloppe yu ñu waajaloon rek ngir àddiyaal leen ko ñi nga xam ne tamit ñooy taxawu dongo yi ci wàllum togg beek yooyu yëpp ak nekkin bi kon xanaa dañuy woo sëñ Habib Sylla waaw noonu la waaw sëñ Habib Sylla loolu xebuñ ko lool ñu ñaanal bu baax a baax yàlla gën a sëriñ Habib Mbacke sëñ Mouhamed Mbacke waaw sama sëriñ bi sama sëriñ la waaye maa bëgg sëñ Mouhamed Mbacke sëriñ Ndiaga sëriñ Pape Lo sëriñ Mouhamed mu teel ko loolu daal xeeb nañ ko lool soxna May moom la bëgg a àddiyaal ñoo xam ne ñooy taxawu dongo yi soxna Adja Sow moom ku sonn la ci waañ bi wax dëgg yàlla jàmbaar la waaw dongo yi nee nañ ay ceeb yi neex la it waaw Adja Sow waaw yàlla waaw xeeb nañ ko lool wax dëgg yàlla yàlla na alxuraan fay soxna Zeynab moom it ci taxawu dongo yi la waaw ñoom Daba Ndiaye ak ñoom soxna May xeeb nañ ko lool leen waaw soxna Fatou Sora waaw wax dëgg yàlla ñoom it ñoom waaw doon nañ leen ceeb la ñu mën waaw jërëjëf xeeb nañ ko lool soxna Daba waaw soxna Daba moom it bokk ci ñuy taxawu dongo yi wax dëgg yàlla waaw may ko loxo te ngeen tàcc ko waaw waaw tamit ñi ngi ñaan teewlu bu baax waaw bii nag ñu koy dara jaale sëñ Xaadim Mbàkke